2023 Mbodia Mbaye mi ngi ñëwaat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam nee na ma jàkk nag te ma kenn piis sa sëñ Fallou waxoon man la vidéo bi ma dugal démb sax maa ngi ko dugale sama YouTube kon ngeen xam ne man wax yooyu duma ko bàyyi de moo may dundal moo may neexal nii damay kontaan wax jooju vidéo boobu di daw ci sama YouTube maa ngi ko dugal démb ni leen dee leen sëy ci weeru koor gi ku lekk ba suur demal ak sa jëkkër def la la saf waaye bëccëg gi raqari buusi naa bul laal bul jege boo dogee demal def la la saf kon ma waxu góor ak jigéen sama xol la nekk dama may bëggal dama ko bëgg man uniquement mu nekk ak li nga bëgg mu ko bëgg dangeen koy nangu tamit laay leen ma rek may bëggee di wax waxu góor ak jigéen muy neex na live bi yéeg 10 000 na yéeg toog leen ko rek mu yéeg ma daa teg confidence bii nag jaaxal na ma vraiment que ni démb la jaar ci vidéo waaw taabu jigéen dama ko bëgg góor ak jigéen toog di ko détaillé daf ma neex di ko waxtaan weeru koor gi vidéo bi dugg démb rek sama YouTube bi nga ko xoolee loolu laa ci wax su ko lekkee ba suur acca na ci nekk bu bëccëgu koor gi raqari buusi naa bu laat pour jeeg ju ndaw ji naan ñu weeru koor moom basta ñun duñu sëy parce que dañ koy aj ji leen ko nag bu leen ko aj parce que sëy jaamu yàlla la bu leen aj weeru koor gi boo lekkee ba suur nekk ca nay neex waaw loolu laa wax man Mbodia loolu laa wax góor ñi damm loos nag naan la man moom sama ndigg li jàpp sama digg ginnaaw gi daal day mettiwul koor gi la ñuy dawaale dañuy daw koor gi la ñuy daw bu ñu lekkee ba day bëgg tëdd bañ di rasuwaale naan la sama ndigg leeg sama tànk yeeg mettiwul xale yi jigéen affronté leen seen jëkkër yi ci biir néegi weeru koor gi amul aj jaamu yàlla la ci nekk waaw weeru koor sax ngeen ci war a gën a mën a nekk parce que yow da ngay xool da ngay yëndoo xiif suba ba ngoon jot yow boo toogee taaj sa ndogu yu baax defara sa jëkkër mu ndogu julli timis naafile gi ñëw mu jiite la ñun naafile ba mu yegg def sunuy ñaan léegi lan moo ci des dama leen di laaj rek lan moo ci des too dugg ci néeg bi lal daraay mu weex tàll cuuraay yi commencé bisit ne nga génne da ngay génne lu feri dana ak ay système ngeen di yor da ngay génne lu feri naan ko bii de bu koor gi jàllee bu ma la si jàppee mu naa la bii baax il faut ngeen am ay système yoo xam ne ngeen ci jaar góor ñi tamit parce que am na ci góor yoo xam dañoo ragal lal duñ la jox li nga bëgg arrêté tamit da ngay génn feeri naan ko xool bii di ko taal naan ko bii de bu ñu waree fekk wari nga dog nga koor gi dog na fi mu toll nii timis la koor gi la sa jabar commencé daganaat ngay tàllal yooyu di ko tàllal lu jekki-jekki di piis ak ragal ju noonu yaa ma gën a xam ba néeg bi jaax mu neex munul ñàkk jaamu yàlla la sëy la weeru koor jaamu yàlla la mais sëy tamit jëkkër ak jabar jaamu yàlla la bu kenn aji leen ko te teg ko tey sëy dee leen sëy weeru koor kay boo lekkee ba suur tarkaal la kay sa biir bi fees nga naan sayu sedd yooyu sa bopp tranquille def say naafile kay wax dëgg yàlla béggalante leen ci néeg bi nag waaye góor ñu bëgg lu yomb li naan la weeru koor mu noo war a tëdd noppaleeku quoi jéggi naa la man moom weeru koor jéemu ma ci sax a def yooyu jóg leen ci yooyu génn leen ci li ngeen nekk na ca nekk leen ci bëccëg raqari buusi naa guddi buusi naa tout nice ci nekk ni neex Mbodia Mbaye ku lay bëgg na la bëgg ci lii da yàlla la bind ba pare teg la fi nga doon oustaz boo xamante ni tarkaala dan la waxal ma ci mbirum sëy waxe ma ko ci jamono te bàyyi fee diine ji nga xam ñu ko ciy wax dañ ko ci wax yow Mbodia Mbaye oustaz bu jigéen nga waxal ma ci jamono ji waxal ma biir néegu sëy nga tënkal ko xale yi ci jamono loolu la ma fi yàlla àndee nii mission boobu lañ ma yónni pour ma di ko dox duma ko bàyyi dafa neex bi ama góor ak jigéen am ci yàlla am ci yenente bi am ci neex nit ñi reetaan xooli di seet may vivre nii nag waxi góor ak jigéen xam dama cee boole léegi samay meilleure bopp naan dina mbaat na ba pare di ma seetaan nag di ma xas nag lii moo metti tamit yow Mbodia Mbaye neexula kay bu ko seetaan saan jamonoy live bi da ngay gis jamono ji ma génnee TikTok na yor faux compte di yéen da ngay gis ko dugg ci live naan la ñëw Mbodia Mbaye mi ngi ma xasal démb ni ma ci kontaane Mbodia Mbaye danoo solool waaye nit ku ñuul moo soxor ay nit ku ñuul moo soxor
ñun yàlla xam dox mu jël ñu ñuulal ñu kukk yàlla moo ñu jël nii ñuulal ñu daal parce que xam naa dafa xam suñu jikko mu ñuulal ñu mënoon naa xëy def ñu comme tubaab bi mais dafa xam ne xool yooyu newut ci ñun mu ñuulal ñu nag ñu toog ñun kukku moo ñu gën a xam de yàlla moo ñu gën a xam live bi yéegagul de confidence bi dafa garaaw de confidence bi ku ko dund bitim réew la nekk dóor leen écran bi mu yéeg après ñu démarré tey oo ma temps de damay teel a liggéey 2 heures laa jëm si doon sama énergie bi bu jeexee fii su ma demee fee du ma am lu ma yóbbu dóor leen écran bi rek mu yéeg damay dem 2 heures damay may ji foofu ay 50 000 ay 25 000 ah émission boobu moom émission maye xaalis la bu ngeen paree ngeen topp ko foofu ah ñu seetaan ko dóor leen écran bi rek ñu yéeg boo jëmbaay jàkkaarloo yéen boo jëmbaay xanaa bi yaa demoon ay boo jëmbaay yaa demoon lu tax nga ñëwaat Sénégal ndeysaan boo leen fooxalee rek ne kontaan na say noon di ree naan dem na ñëw dem na fekk ma jooyal espèce jooy yéen ba tey xamoo ne c'est la kéwal yéen ba tey ngéwal gi du ngeen ko comprendre quoi ngéwal gi du ngeen ko comprendre ku reetaanoon na nga jooy nee naa saraax waaw waxu góor jigéen nag YouTube bi laa koy ignorer ah parce que da ngay taal sa live doo waxu góor jigéen enregistré def ko seen chaîne ñoom titre la ko noo xamante ni darkaala ñoom ñoo ciy dundal seen chaîne su ma ko bàyyee live rek parce que ñoom ñoo tax ma bàyyi ko mais bàyyiwuma ko samay vidéo te ku fa dugg xam ne bàyyiwuma ko imagine leen depuis tool yi amee ba léegi sama YouTube ba tey jii waxu seen xel daal du ma ko def parce que site internet yi laa ci ignoré ñi nga xam dañ may enregistré buñ paree teg ko titre ko seen kii def te leen saf ñoom laa ko mayatul mais bu dul loolu nam ma maayin Allah accu Sëriñ Bamba laa gëm de moom laa bëgg nii ci sama biir xol bi damaa ragal dara man may waalo walaatu diw dum booy de sama bàjjan man dama leen toog Baye Moussa na live bi yéeg 10 000 francs commençant diyaar naa góoru jàmbur voilà donc di kontaan nag ci ni nga dugg see ah di ci kontaan trop wax dëgg yàlla voilà xam nga allo yaa ngi may dégg ah. bu baax maa ngi lay dégg waaw. voilà di ci kontaan parce que xam nga li tax ma kontaan si mooy Olof Njaay def ni bu fekkee da nga nekk ci dëkk bu ñuy màttaatee. yow même boo màttewul tamit na nga siiñ ba ñëpp xam ne am nga ay bëñ. loolu nag waxu Olof la. maanaam boo nekkee ci dëkk bu nit ñi di màtte. même boo màttul kenn tamit na nga siiñ ba nit ñi xam ne am nga ay bëñ. voilà mu ngoog parce que xam nga dafa am yoo xamante ni bii tam aussi man d'accord naa ci ak yow quoi kenn dootu ko mayeti kenn ay nit du toog xam nga bëgg buzz wala bëgg ñu gis leen ma wala di jaay ngóora ci li ngay wax yow gëmoo ko hypocrite nga parce que ki nga xamante ni bii da lay critiquer ci ay waxu sexe kooku saa bu xëyee suba ba ngoon ci loolu lay nekk moom Sénégal moo bëri hypocrisie quoi xam nga donc mel ni yow li ngay wax dafa aay wala dara il faut que aussi tamit nit ñi arrêté seen affaire yi ñuy def nañu arrêté donc xëy na bëgguma ci woon wax sax mais tamit foog ma wax ci wax nañu la ni nga duggee man d'accord naa ci voilà xëy nag ci weeru koor la ñu nekk peut-être bon jarul nga leen di topp ba mu sës ndax boo leen topp ba mu sës tamit jaruñu ñoom nga yàq sa yiw wala sa yool bi nga war a am ci koor gi mais nag aussi tamit foog nga wax leen tamit ñu arrêté voilà ndax tooñ baaxul quoi yow tooñoo kenn day bëgg ëpp voilà ku la tooñul nag bul ko tooñ xam nga am nga ñu la sopp am nga ñu la bëgg ñi nga xamante ne bii ñi ngi lay topp yaa ngi leen di jàngal mais loolu noonu ku mu naqari demal nga màtt sa bakkan wala nga dem xeex ak ki nga xamante ne bii moom moo ko def sunu borom moo def loolu nit ñi bëgg la di la topp ngay jàngale mu leen di amal njëriñ yow bu fekkee ni da nga ne li Mbodja Mbaye di wax neexu la mais bu ko déglu des fois da ngay gis si comment des fois damay gis si commentaire yi ay nit di commenter di wax yoo xamante ne bii mais gis nga nit da ngay am yar yow balaa ngaa digle cangaay da nga war. waaw mais kan moo fay fekk di ngeen ma bàyyi nag mayatuma kenn mu may taf de ku ma taf ma taf barke Sëriñ Bamba ku ma taf ba dàq laa taf maa la ëpp doole TikTok fuuf yéen ma du ma la taf la dala may bës waaye naa la yàq lu mel ne xamee nga xam ne yow laay waxal la jàll na jeex na ñëwaat naa ku reegoon ku reewoon na nga jooy ñëwaat naa de dooleel écran bi nag confidence bi dafa feeñ démb
ci bi nga xam émission bi nga xam moom laa fi def démb mu doon tukkikat yi Sénégal a neex Europe neexul dafa metti Sénégal ma topp sama saag bi di ko takk di ko tekki di ko takk di ko tekki yéen tamit war ngeen maa yërëm ngir yàlla jël ma nii teg ma nii su ma jëlee sama saag bi takk ko ngeen ni Europe neex na ma takk ko su ma demee bay génn ci bundu kër gi bay arrêté avion ñu ne ma Europe neexut ma wàññeekuwaat xanaa yi yëroomu leen ma ci ni ma nekk nii ci takk bee tekk bu mitti bi wax leen ma Europe neex na benn yoon ma mën a ñëw ngeen ne ma neexul ma toog moo gën waaye tak chaque jour may takk sama saag bi di ko tekk sama saag yëpp dagg na yàq naa ñetti saag ci yebbeeg yàq arrêté leen léegi nag ci kaw confidence boobu démb ma gis live bi tarkaale ñoom Sanel ñëpp ñi fi jaar ñëpp ziar naa leen ñu daal dugg nag daal di ciy wax yu baree bari surtout Awa Yombe borom France développé ci lu bari doomu Mama Jaata jooju suñu rakk suñu xarit tarkaala daal di koy def nag développé ci lu garaaw a garaaw mais man damaa bëgg daal man wax dëgg yàlla ngeen ni ma Europe dafa neex ma ñëw toog Europe ngeen wax ma takk sama saak bi te dem wala ngeen ni ma neexut ma tekki saak bi toog mais dama sonn daal dama sonn di takk beeg tekki bi Mama Jaata arrêté leen si yi ngeen di def wax leen ma naa ñëw ma ñëw benn yoon wala ngeen ni ma toogal ma toog mais di takk di tekki rek dama sonn ah léegi nag confidence bi ci la feeñu démb muy benn ndaw soo xamante nii adduna yàgg naa metti nag de adduna metti na ndaw si nee na Tata Mbodja audio bu metti nag la def mu ne bi mu amee 16 ans la génn Sénégal dem bitim réew nee na 16 ans mu doon xale bu teel a sotti nag moo tax ne sax teel a sotti bëgg nañ ko waaye doy na waar nee na mu doon xale bu teel a sotti dóor leen écran bi mu yéeg ngeen déglu ma tuuti nee na mu doon xale bu teel a sotti nag yàlla dogal mu tukki 16 ans daal di dem ak fa jëkkëram 16 ans boobu nag papaam moo ko yóbbu woon mais yaayam jotul woon a dem papaam tamit à la fin dafa ñibbi si waat Sénégal toog fii léegi xale bi nag dem foofu nekk fa bi mu fa nekkee nag 16 ans daal di sëy yàlla doog gisante fa ak benn waaye ñu sëy ba am ñaari doom mu toog nag ba ay doomam dëgër mu ne na ñëw Sénégal andil leen famille ñu xool ko daal nee na bi mu ñëwee Sénégal def na fi 1 mois ndekete 1 mois boobu ci lañ ko yàqe moom ndax nee na yaayam bi mu gisee ci kër gi dafa sonnoon moo doonoon 2e femme papa dama mooy seen taaw nee na yaayam dafa sonnoon ci kër gi yàlla dogal nag ndekete moom bi mu fi ñëwee jiitukaayam maanaam silibam sama gambien baa ngoog yow dama la mere taaw bu jigéen ndax yow sa live damay def demande ba sonn xanaa doo ma xàmmee man maa yor profil noir et blanc bi aj sama bëti nii di xool ci kaw dee ma jël damay def demande parce que xam nga dama laa bëgg yàlla moo dogaloo parce que li ngay wax daf may neex damay bëgg a dugg noonu ñuy pelloo mais daal damay gis ni damay def demande ba sonn doo ma jël dama lay mere de mere naa la yow maa ngi wax bàyyi soppee góor rek nga yor ndax gis naa góor ñi rek ngay jël mere naa la torop léegi nag moom mu daal di ñëw nekk ci kër gi seet si yaayam ak papaam parce que papaam ñibbisi na moom am na jëkkër mi ngi sëy léegi bi mu ñëwee seet si yaayam ak papaam ndekete moom ci biir seet si boobu ndekete moom nee na Tata Mbodja su ma yëgoon du ma ñëw Sénégal ay Sénégal lu ñu dàqantelee dara baax la ci ñun daal woon ñoo seetaat suñu bopp nee na ci lañ jël jiitlukaayam ci lañ jël dàllam jël ay yére mi bari ñaari doomam yooyu ñu ngi tëdd feebar ni laaj depuis mu jugee Sénégal ba léegi ñaari doomi jigéen lañ ñu ngi tëdd ni laaj mënuñoo jug fi ñu tëdd comprendre nga lu mu am na fajee na leen ko moom day jekki-jekki tànk yi day sadd moo ne bi mu jógee Sénégal ba ñibbi yaayam dafa gaañu ci ginnaaw papaam tamit dundatul yaayam ak papaam yépp gaañu nañ mais depuis boobu ba léegi mat na daanaka 15 ans yoo xam ni moom Sénégal dafa génn ci xelam daal dafa fàtte Sénégal moom talatul Sénégal
génn na Sénégal en même temps jëkkëram bi mu nekkaloon tàggoo nañ lan moo tax ñu tàggoo loolu mooy tem bi jëkkër ji gis na ne doomi ndaw si yépp ñu ngi tëdd feebar en même temps ndaw si day gis règle tout le temps du arrêté loolu mooy problème bi ndaw si à chaque fois que ni moom mënatul sëy ak kenn ok léegi moom mi ngi faj ay doomam léegi dem na léegi ba moom mënatul a sëy bëggatul kenn sax moom nee na bëggatul kenn parce que lu mu am fajoon na ko moom di faji doomam liggéeyatul pour investir dara liggéeyatul léegi pour am dara léegi xalaatatul Sénégal xel mi dëpp nañ ko Sénégal faju na ba sonn léegi day wéyal léegi di faj ay doomam en même temps que ni moom mi ngi gis mbaax chaque jour amul arrêté dafa dem ba mel ni këyit bi ma wone ay photom avant ak après man Mbodia Mbaye nag tey laa jommi man Mbodia Mbaye ay ñun ñii fan lañ jëm te loolu bi mu ñëwee Sénégal ndax avant muy ñëw Sénégal yàlla na ko dénk teraanga ju bari ndax jëkkër ji ko takkoon dafa amoon xaalis moom tamit tarkal la mu am xaalis am liggéeyam bu baax tubaab bi bëgg ko mais xam nga ni góor tamit mënta muñ ak yow chaque jour yaa ngi sañee ñu faju ba sonn gisul solution say doom ni laaj kenn xamul leen dal te fi dool ni sax xel mi bu retourné ba mun ñëw Sénégal pour faju moom ñime mënu ko